5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal jaajëfal nañ leen ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bi. ñu daal di rek ci xibaar yi lee daal di àddu wax rek jëm ci kuréel bi ëmb rek wàllu diine l'islam fii ci Sénégal te xeex sax wàllu jàmm ñoome nag ñoo daal di artu rek kii di njiitu réew mi nga xam ne nag jamono ji gis nañu nag lu jëm ci wàllu rek arrestation maanaam jàpp yi nga xam ne jàpp nañ ko ñenn ci askan wi nag yëngatu ci wàllu politique ak nañuy gàntale rek manifestation yooyee ci ayu bés yi ñu nekk nag Cheikh Gueye moomee nag di woo rek njiitu réew mi ngir nag mu daal di nag xoolaat li nu mel ndax moomee sax moo war a nag njëkkati rek daal di jur jàmm ci réew mi ba tey rek ma ngi koy wax rek jëm rek ca na nga xam ni noonu la ñu war a respecté ak yelleefu doomu aadama yile moomee di secrétaire général bu kuréel bile ma ngay wax ni Sénégal rek ab dëkku jàmm la ndax tradition boobee sax lañ ko xamee dëkku dal la dëkk boo xam ne rek jàmm rek lañ fi mësa am ndax réew mi ba tey sax boo dee xool moom mooy seetu jàmm waaye itam jëm ci suñu wàllu démocratie muy fàttali rek moom Cheikh Gueye nii fii ci Sénégal nag ñëpp ay wayjur lañu te ñëpp ñum ñoo daal di bokk rek kon ngalawaay li nga xam ne nag moom mooy mbiru politique bu mu ko yàq benn yoon ba yàq mbiru jàmm joojee nga xam ni moom la ñu xamee te ci loolu rek la ñuy daal di dox.